La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jalla jalaluhu, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Qul wa ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha Baba muridina, yaay Baba muridina, yaay Baba muridina, yaay buntu yoon faal illallah, la ilaha illallah, yàlla bolu joxe bonu joxe la yoroon du tunu def la nu defoon xanaa yo joonu yoroon baay baanan illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Allah ilaha Allah ilaha hayda la ilaha illallah. ñoo ngi sant bu baax a baax di siyaar bu baax kul bëgg taal rek kenn ak fenn di siyaar bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha suñu borom di ñaan saa mu yàgg ak téer di ñaan bu baax Cheikh Omar Bara Sarr ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaan jàmm di ñaan saa borom guddal fanam te wéral ko di siyaar bu baax mbokki Tuubaa yëpp bàyyi ñu kenn ak fenn ak ñenn bu ko defee kon numéro bi mi ngi noonu 76 029 61 87 76 029 61 87 di ñaan waa studio bi nga xam ne ñooy studio bu mag di ñaan saa borom di jàmm te yokk ko ci barke Sëriñ Saliou